بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante borom bi subhaanahu wa ta'ala, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñi fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere bu am solo mu di kitaabu tawxiid, di téere woo xamante ni ko taalif di kanfore l'islam boobe Muhammad ibn Abdul Wahhab, yal na ko yàlla yaram. da ko taalifoon mbokk jullit bi ngir leeral ci ndeslaayu diine gile muy lay tay wile, muy wéetal gi ñu war a wéetal borom bi subhaana ci jaamu gi nga xamante ni ñu ko koy jaamoo moom borom bi. yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu mbokk jullit wile ba ñu jël ci ay buntu yoo xaw a takku tuuti ba yemoon ba tey nag bu soobee borom bi subhaana ñu fas yéene ubbi buntu bu bees. ñu ñaan yàlla subhaana ci turam yu màgg yi ak melokaanam yi nga xamante ni mucc na ayib moom borom bi subhaana mu yombalal ñu njàngat buntu wu ni men ba njëriñ yi ci nekk yëpp ñu màng ko daal di koy góob. ñu ñaan yàlla li ñuy wax fii mu nekk lay ñeel ñu ëllëg yowmal qiyaama, mu bañ a nekk lay suñu kaw. di ko ñaan moom borom bi subhaana li ñuy wax mu dëppook moom li mu namm ci ay aayam, waaye mu dëppook li yonante bi alayhi salaatu wassalaam namm ci ay waxam. tafaddal. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillah almutafarridi biluluhiyya والصلاة والسلام على خير من بدأ بالدعوة إلى الوحدانية وعلى آله وصحبه ومن يتبع بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. mbokk jullit wi, comme ni nga ko déggee, lii di ab bunt bu Ibn Abdul Wahhab ubbee ko nag aw laaya gu mag a mag a mag bu tiit lu it. yàlla day wax ci laaya ji: afa aminu makrallah, ndax ñoom dañoo naagu ci pexeb yàlla. fala yamanu makrallahi illa alqawmu alxaasiruun, kenn du naagu ci pexeb yàlla dudul ay nit yoo xamante ne dañoo yàqule. loole nag bu soobee borom bi subhaana dinañ ci taxaw faram fàcce ko, waaye lu jiitu loole mbokk jullit bi, li ñu war a xam moo ni Ibn Abdul Wahhab, yàlla na ko yàlla yaram, buntu wile da ko ubbi ngir leeral ñaari mbir yu am solo. buntu wi da ko ubbi ngir leeral ñaari mbir yu am solo, te ñaari mbir yooyu boo ci jël dangay fekk mu safaanook lii di tawxiid. ñaari mbir yooyu boo ci jël dangay fekk mu safaanook dëgg-dëggi tawxiid. kon boog lu ni men war nañ ko yittewoo, ndax jullit bi ñetti mbir yi war na ko yittewoo ci buntu tawxiid, ñett ba ñeent. ba ca jiitu mooy li koy may
tawxiid cosaanu tawxiid ba mu mën a bokk ci ñooñu tawxiid mooy maa yuxaqiqu bihi asla tawxiid lu koy may ba mu bokk ci ñi ñuy wax ni li ñuy de bokk nañu ca ñooñu tawxiid muy benn ñaareelu mbir mi mooy mu yittewoo li nga xamante ni nag mooy motal boobee tawxiid dëgëral ko muy mukammilaat tawxiid ñetteelu mbir mi bu mu war a yittewoo mooy mu yittewoo lépp loo xamante ni munaqidun li tawxiid min kulli wajh lépp li nga xamante ni dafay wuteeg tawxiid ba bu gaaree tawxiid moom dootu fa nekk di ko yàq ñeenteelu mbir mi war a yittewoo ci buntu tawxiid munaqisaatu tawxiid lii wàññi tawxiid même bu ko yóbbuwul waaye dina wàññi dangaaram ñeenti mbir yi mbokk jullit bi ku mu doon ci ñun nii war nga ko yittewoo fii nag Ibn Abdul Wahab yal na ko yàlla yaram dafa ubbi bi le buntu ngir leeral mbokk jullit bi comme niñ la ko waxee ci njëlbeen ñaari mbir yoo xamante ni boo ci jël dafay wuteeg lii di tawxiid dafay wuteeg tamaam ak tawxiid ñaari mbir yooyu di nga ne ma mooy yan ba ci jiitu mooy al amnu min makrillah mooy naagu nag ci pexe yàlla loole dina ñëw ci kanam naagu jàpp ni yow moom rëcc nga yàlla du la fexeel yàlla du la def nangam ak sangam te nag yaa ngi xuus ci yoo xamante ni dara baaxu ci waaye naagu nga beneen bi mooy al qunut min rahmatillah dem nag ba naagu ci yërmande yàlla jàpp ni yow daal xuus nga ci bàkkaar ba yegg nga foo xamante ni yàlla mënatu la yërëm ñaari boo ca jël baaxul ñaari boo ca jël baaxul boo ca jël buñ ko faram fàccee ba tërale la ko di nga xam ne lii dafa wuteeg tawxiid benn waroo naagu ci pexeb yàlla ndax jullit bi dafa war a daw ci ala janaaxi arraja wal xawf jullit bi ñun ñëpp dañuy dem alaxira ñun ñëpp mu xam jullit lañu mu xam ñu nekkul jullit ñun ñëpp kenn du fi des fii ñun ñëpp nahnu musaafiruuna saa'iruuna ila allah ñun ñëpp dañuy tukki di dem dañuy dem ca yàlla waaye nag dem googee nag ñu ko dafa war a taxaw ci ñaari fan ragal yàlla yaakaar yàlla ragal yàlla te yaakaar yàlla te nag ki nga xamante ni moom naagu na ci pexeb yàlla ko ke ragal yàlla gi anamu ko ke naagu na jàpp na ni daal moom comme ni nga koy déggee rek ñun nangam ak sangam wax joo xamante ni bëri na ñu feesal ko seeni jotaay waaw jullit nag du demee noonu al amn min makrillah makru iblis ku dem ba nga xamante ni naagu nga ci pexe yàlla na nga xam ne li la dal mooy lan pexe iblis la loolee warul ñaareelu mbir mi mooy lan naagu nag ci yërmande yàlla xuus nga ci bàkkaar tooñ nga sa bopp naam jéggi nga diggi yàlla tegoon ne lii bu ko kenn jéggi ay yoon ba fees taqrib ak ci bàkkaar waaye loolee nag war la yóbbee ba nga dem ba naagu ci yërmande yàlla jàpp ne yàlla daal dootuma yaram déedéet mbokku jullit bi de li war tey mooy te moom la Ibn Abdul Wahab bëgg a leeral fii mooy li war ci mboolem doomu aadama yi mooy ñu dajale ñaar yi li ñu tuddoon mooy alxawfa war raja tiit te loolee romboon na ci buntu yu weesu lan ngay tiit li tax ngay tiit loolee romboon na ci buntu yu weesu woon waaye danga ca war a dafa war a ànd ak lan ar raja mooy yaakaar dina ñëw nag ci buntu bi lan ngay yaakaar ak li tax ngay yaakaar bu soobee borom bi subhaanahu ñaar yi nga war a boole daw nag naagu ci yërmande yàlla wala naagu ci pexeb yàlla lii moo la war waaw di nga ne ma lii de di ragal yàlla leeraloon nañ ko faram fàcce nañ ko woon leer na ci ñun waaye nag lan mooy yaakaar muy laaj gu am solo mbokku jullit bi li ñu la waxoon ci ragal yàlla ne jafe na indil ko benn taarif mooy lu tubaab tuddee définition ne lii daal mooy tënk ko ci ay baat dina jafe lool ndax nag mbir yooyu muy ragal muy bëgg muy yaakaar mbirum xol la te mbirum xol yi nag tënk ko ci ay baat
ne li mooy lii dafay jafe lu bare bare nit ki yaa koy dund rek yaa koy dund sa biir xol waaye nag mën nañ la jox ay mbir yoo xamante ni dina la jegeel maanaa bi ba nga mën a xam ni lii de jege na ko waaw waaye dëgg-dëgg mbir mi yooyu ay umur lu arab tudde infialiya mbir la yoo xamante ni ay sentiment la nekk ci biir xol waaye lu ñu mën a xam daal lu ñuy wax mooy lii di yaakaar muy arraja day dajale ay mbir il faut rek kon li ñu waxoon lii di ragal wala lii di wakkirlu il faut ay mbir daje ci ñetti mbir loolu la ñuy wax tamit ci yaakaar yàlla yaakaar li ñu war a yaakaar il faut ay mbir daje ci il faut ay mbir daje ci moo tax Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi dafay wax ni lii di arraja muy yaakaar day ànd ak bàyyil xel bu baax mbokku jullit bi ndax dafa am ay wax yoo xamante ni nit ñi dañ ko yàgg di dégg ñun de ñu ngi yaakaar yàlla yaakaar rek nit ki moom il faut nga yaakaar muy dëgg it waaye kookee di wax loolee boo xoolee ne muy dundee safaanoog nag ki yaakaar ni mu war a dundee déedéet waaw safaanoog na ki yaakaar ni mu war a dundee moo tax mu war a leer ci ñun lan mooy yaakaar dëgg-dëgg yaakaar naam Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi di wax ni yaakaar il faut rek mu ànd góorgóorlu il faut mu ànd ak góorgóorlu mooy ngay jëf di góorgóorlu il faut mu ànd ak xusnu tawakkul mooy nag rafetal wéeru gi nga wéeru ci yàlla wéeru ci yàlla delloo sa mbir yëpp ci yàlla Ibnul Qayyim dafay wax ni boo bëggoon xam li yaakaar rek naa la jox misaal ji boo ko déggee rek mën nga dégg lan mooy yaakaar xam lan mooy yaakaar nee na yaakaar day mel ni rek koo xamante ni aw baykat la dem ca toolam lan lay def day déqi tool wi da koy déqi da ciy ji aw jiw bu pare ci loole yëpp déqi beeg muy bazul juhud mu ngi góorgóorlu toogul rek lemi loxom lemi tànkam déedéet dafa ñaadami ba ca barab googee muy tool ga mu déqi ko daal di ci ji ay jiwam wa yarju tulu al zar di yaakaar nag gàncax yi daal di jóg lii mooy yaakaar moo tax mu ne pour ñu xam ñëpp boroom xam-xam yëpp dëppoo nañu ni yaakaar mënut a am la yasih illa ma al amal yaakaar mënut a wér ñu ne kii yaakaar na loolu ne rek dafay ànd ak jëf waaw ku ne yaakaar nga yàlla yaakaar nga payooru yàlla il faut nga def loo xamante ni di nga ci xaar payooru yàlla mooy jaamu yàlla waaw il faut rek jëf am te loolee nag mu wax bu bëggee xam lay wi da ngay dellu ci alquran ndax waxu nit ñi moom li koy layel mooy waxu yàlla ak waxu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi xoolal yàlla dafay wax ci alquran wax ju leer nañ ñi ne bëccëg mu ne inna alladina amanu ñi gëm ñu benn wa hajaru daal di hijra mooy lan gàddaay wa jahadu daal di xeex ci yoonu yàlla xare fi sabilillah ci yoonu yàlla mu ne ulaika yarjuna rahmatallah ñii ñoo yaakaar yéen ma ne borom bi ndekete yaakaar du wax rek bu ñuy wax amanu gëm nañu haajaru gàddaay nañu wa jaadu fi sabilillah daal di jihaad xeex ci yoonu yàlla kon lii dalay woon ni yaakaar il faut rek pour ñu tuddee ko ci l'islam yaakaar du yemi ci wax rek waaye nag dafay ànd ak jëf dafay ànd ak jëf te mbokku jullit wi kii yaakaar yàlla ci anam gu ni men gis nga yaakaar mbokk dafa ëmbaale ci biiram bàyyi xel gi jaam gi di bàyyi xel ni yàlla mii ma yaakaar borom yërmande gu yaatu la yàlla dafa ëmbaale ci biiram rafet njort ci yàlla ndax rafet njort rawul nga jàpp ni yàlla mii bu ma ko yaakaaree li ma yaakaar ca moom dina ma ko defal loolu mooy rafet njort
yaakaar dafa ëmbaale yooyu mbir moo tax mu am place tolluwaay gu rëy ci lislaam ba bokk ci ñett jaamu yàlla yi nga xamante ni xol dina ko taxawee te mboolem seenu jaamu yàlla yi xol di taxawee yooyu seen ndëslaay muy bëgg yàlla muy yaakaar yàlla muy ragal yàlla te ñett yooyu yàlla da ko dajale ci awlaaya pour wan ñu rek ni jaamu yàlla yi te xam nga mbokk jullit yi comme lu borom xam-xam yi di wax jaamu yàlla yi yenn yi xol wi moo koy taxawee yenn yi cër yi du ko làmmiñ bi gis nga jaamu yàlla yi nga xamante ni xol wi moo koy taxawee yooyu ñooy cosaan wi ñooy ndëslaay yi te ñu ëpp solo ba da ngay fekk sax jaamu yàlla yi nga xamante ni cër yi nga koy def naam ñu ngi ballee fële seen balluwaay mooy jaamu yàlla yi nga xamante ni xol yi ñoo koy taxawee moo tax it bakkaar yi nga xamante ni bakkaaru xol la gën a garaaw fuuf bakkaaru cër yi bal li fi nekk sax mooy bakkaaru cër yi ay doom lañu ci bakkaaru xol yi loolu mooy lan ki jël paakam naam dem jëm keneen ki jël naam ay loxoom dugal ko ci poosu nit tafu ko ki jëw yooyu yëpp boo doon xool di ko topp da ngay fekk fan la juddoo xol wu feebar iñaan la naam ak nangam ak sàngam rëy ak yu ni mel yooyu ko jur te yooyu ay bakkaaru xol la moo tax ñu war a yittewoo xol yi mbokk jullit ñi looloo tax ñu war a yittewoo xol yi ba setal ko ci bépp gàkk-gàkk bépp ñaw-ñaw ndax gàkk-gàkk yooyu du yem ci xol bi dana rey xol bi waaye dina giqi li nekk ci xol bi ba mu yebbu ci cër yi waaye ñu war a yittewoo xol yi defar ko ba ragal yàlla nekk ci bëgg yàlla nekk ci naam jukko yu baax yi nekk ci ba loolee mën a yebb ci cër yi waaw yàlla nag wax ju ci alquran ñetti jaamu yàlla yooyu nga xamante ni xol wee kay taxawee te muy ndëslaayu jaamu yàlla yi muy lan muy bëgg yàlla te moo ci ëpp solo ragal yàlla yaakaar yàlla muy wax ci yéeféer yi ñi jël di leen jaamu ñi jël di leen jaamu ñenn ñi ñu ne muy Isa ak Maryam ak Uzayr ñenn ñi ñu ne muy jinne yi li gën a wér mooy ëmb na ñooñu ñëpp ñi ñu jëloon di leen jaamu walis borom bi subhanahu wa taala yàlla di leen wax ni ulaika alladina yad'uun ñooñoo ñuy jaamu ñooñoo ñu jël jaamu gi walbati ko bañ ko jox yàlla jox ko ñooñu wala xar ko ñaar lenn yàlla lenn ñooñu ñuy ñaani seeni soxla ulaika alladina yad'uun yabtaguuna ila rabbihim alwasila ñu ngi ne siw gën a jege yàlla wala jege yàlla ñooñoo ñuy jaamu muy Isa muy Maryam muy Uzayr muy ku ñu mën ci xam muy jinne yi ñuy jaamu te ñoom tuub nañu génn ci kéefër gi dugg ci lislaam ñooñoo ñu ne siw jege yàlla ulaika alladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuuna rahmata wa yaxaafuuna adaba te ñu ngi yaakaar naam seen yërmande borom waaye ñu ngi ragal seen bëggalu borom xoolal dafa tudd ñetti mbir yooyu fa mu ne yabtaguuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu ku ne ca ñoom mu ngi ne siw jege boromam gën a jege boromam loolu mooy almahabba loolu mooy bëgg yàlla yarjuuna rahmata yaakaar yërmande yàlla loolu mooy yaakaar wa yaxaafuuna adaba ragal mbugalu borom bi yii ñooy ñett yii ñooy ndeslay kon boog yaakaar place gu rëy la am ci lislaam gis nga place googee moo taxoon yonent bi dañu ci xittal saa su ne nañuy yaakaar borom bi yaakaar nag buñ ko waxee comme niñ ko waxee woon ci tàmbale bi il faut mu ànd ak jëf waaw munoo lem say loxo wala lemi tànk ne maa ngi yaakaar loolu ci lislaam nekkul mooy yaakaar gi ngay kiñ la xittal yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu aley ndax place gi yaakaar am ci diine yonent bi doon ñu xirtal saa su ne ci loole salawaatu rabbi wasalaamu aley xoolal déglu li yonent bi
muy wax ak man ak yow mbokku jullit wi mu ne laa yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah kenn ci yéen bu mu faatu mukk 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 le feek wala boog ci lu jiitu muy faatu rafetul njort ci borom bi rafetul njort ci borom bi te waxoon nañ la ni yaakaar gi ñuy yaakaar borom bi dafa ëmbaale rafet njort ci borom bi waaw waaw ndax nag yàlla dafa waxoon ana inda dhanni abdi ida dhanna bi falyadhunnu ma sha man de maa ngi ci njortu jaamam sama jaam waaw bu njortoo ci man maa ngi ci njortu na njortu lu ko neex mooy ni ngay njortu lu baax ci borom bi waaw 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 da ngay njortu loo gàttanlu njortal ni yàlla dina la gindi ngay def nag ay jéego teg la ci yoon bu baax jéggal la say bakkaar li ngay wut mu may la ko naam nangam ak sàngam ci lu baax li nga ragal nga yaakaar borom bi dina la ko dàqal waaw waaw loolee mooy xusnu zann billah te dina ñëw buntu woo xamante ni ci téere wi loolee lañ ko jagleel waaw wuteeg bu baax li ngay dégg ci rajo yi télé yi ci nit ñi bal ci ñenn sax ñuy woote ci lislaam wax ji ñuy wax nit ñi saa su ne boo ko dégloo lu muy dugal ci xol mooy xol boo xamante ni day dem ba nga xamante dafay naagu ci yërmande yàlla ndax li ñu lay melale lépp a ñuul kukk lépp a ñuul kukk benn leer goo xamante ni yaakaar mën na ci jóge doo ko gis dëkk bi nii nangam sangam islam nii nangam sangam loole ñàkk xam nan la ñuy wax ak nit ñi la lan la ñu war a wax nit ñi loolu ñàkk xam lan mooy wax nan masuliya la mbokk jullit bi de lii di wax kaddu loolu responsabilité la mbir mi nekkul da ngay wax rek da ngay wax pour wax wala yàlla may na la nga mën a wax da ngay wax moo tax da ngay fekk lu tubaab bi tuddee épiphénomène amul benn phénomène secondaire lu amul kii nit ñi di ci wax bind di wax estati wax yoo xamante ni épiphénomène la du dara am na leneen loo xamante ni mooy phénomène bi nag dëgg waaw mbokk di laa yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah naam bu kenn ci yéen faatu lu dul ni rek li jiitu rafet na njortu ci boromam waaw kon waaye nag mbokku jullit bi yaakaar googee ñu tuddee ar raja boroom xam-xam yi dañ koy xaaj ci ñaari xaaj dafa am lu ñu tuddee rajaun mahmudun am rajaun mazmumun loolu mooy lan rajaun mahmud mooy yaakaar goo xamante ni mooy bu baax bi ñu gërëm waaw lan mooy bu ñu yaakaar gu ñu gërëm yaakaar gu ñu gërëm mbokku jullit bi lii la mooy wóolu yàlla athiqatu billahi wóolu yàlla athiqatu billahi fi l qalb mooy sa xol wi nga wóolu ci borom bi wal ictimaadu alayhi wéeru ci moom sukkandiku ci moom maa badlil asbaab ànd ak nag def ay sabab masalan yaa ngi julli nga yaakaar payooru yàlla ci julli woowi mooy lan mooy xol wi wóolu nga ci yàlla ni yàlla de wóolu naa ku def lu baax dina defal lu baax wóolu naa ko doo def mukk lu baax yàlla faq jëf boobu te abadan wéeru ci moom ndax bu la dimbalewul loolee ngay sàkku ci mbir mi doo ko am mbir mi doo ko taxawee sax ba ci am dara waaye nag nga def sabab mooy nga julli doo toog fële nit ñi julli nga ne da ngay sikkar waaw da ngay sikkar boo paree tox sa poon jàpp ni yow da nga àjjana ngay dem da ngay nax sa bopp mbokku jullit bi waxante dëgg rek mbokku jullit bi ku la ko gëmloo nax na la boo ko gëmelee sa bopp nax nga sa bopp waaw ndax loolee bu nekkoon yoon wi wallahi yomb na lool yonent bi dina ko def dina digal sahaaba yi ñu def ko toog leen fële di sikkar tuxi poon xaashaahum boo leen paree ngeen ne yéen a ngi àjjana ndax sa bopp la
waaye yàlla daf ne wa aqimu salaa taxaw leen julli waatu zaka joxe leen azaka naam wa jahidu fi llahi xaqa jihaadi xeex leen ci yoonu yàlla yooyu yëpp di ay jëf yooyu yëpp di ay jëf waaw waaw bu nekkoon lii mooy yoon wi yomb na lool saxaabi nañ ko def rek waaw ba nga gisee ni kenn ci saxaaba yi deful lu ni mel du yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi du kenn ci saxaaba yi ku def lu ni mel loolee war na la yee ni ku la ko gëmloo mu ngi lay nax boo ko gëmloo sa bopp yaa ngi nax sa bopp pexeb seytaane la kon boog yaakaar ji baax bokk jullit wi day tënku ci ñetti mbir yi wóolu yàlla ci sa biir xol wéeru ci moom borom bi subhanahu wa taala muy wakkil waaye nag def sabab bi nga xamante ni dañ ca yaakaar payaru yàlla ak yërmande yàlla il faut loolee am yaakaar gi nga xamante ni nag moo baaxul te moom la ñu war a daw mooy bi nga xamante ni li mu ëmb rek mooy naagu ci pexeb yàlla yaa ngi nekk ci lu bon julli woo wóoroo génne azaka wala yaa ngi ciy bida wala yaa ngi ci ay bakkaar naam yaa ngi ciy bakkaar bu ñu waxee nga ne ñu ngi yaakaar yàlla de yërmande yàlla de yaatu na yaakaar rek mbokk mi dundee yaakaar rek dundee yaakaar naam lii mooy al amnu min makrillah naagu ci lan ci pexeb yàlla wala boog bokk na ci yaakaar goo xamante ni baaxul mooy bàyyi fële sori li ñu tuddee al asbaab al qiyam bil asbaab yàlla dafa def ay asbaab yoo xamante ni da ko teg muy li mu yoonal yooyu sabab la ngir yàlla yërëm la udxulul janna bima kuntum taamaluun dugg leen àjjana ndax sabab yi ngeen doon def mooy lan mooy jëf yi ngeen doon jëf loolee la yàlla def naam muy ay sabab yoo xamante ni ci la ñu mën a sàkkoo yaakaar ci lañ mën a yaakaare yàlla ba sàkkoo ci ay ngërmaneem yooyu mooy jaamu yàlla julli woor li ci jiitu nag mooy wéetal yàlla naam li ci jiitu mooy wéetal yàlla bañ ko bokkaale kenn waaw sabab yooyu yàlla ne nañ ko sababloo te sababloo yooyu moom mooy yaakaar yàlla nga ne ko nga bàyyi ko fi nekk ci leneen ne yaa ngi yaakaar yàlla boobe yaakaaroo yàlla mbokk jullit bi loolee naxu la te yaakaar yàlla kay mooy ka def sabab yooyu wóolu yàlla ni yàlla mi ne ku sabab loo lii naa la may nangam ak sangam naa la defal nangam ak sangam man wóolu naa loolu yaakaar naa loolu koko yaakaar yàlla kon bokk jullit bi lii ma yaakaar ngir bañ a guddal ndax bunt bi yaatu na xam naa ñu yem fii ba ëllëg ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu leeralal ñu diine gi ba mu leer si suñuy xol suñuy xel suñu bopp waaye ginnaaw gi mu ñu leeralee diine gi mu may ñu tawfiq ba ñu aw ci yoonu diine googe te ci diine googe walis leneen wala beneen yoon di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu tabbil suñu xol bi bëgg goo xamante ni fees na dell xol yi ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala xol yi bu ci kenn am wenn wàll lu dul ni bëgg gi ñu lay bëgg fonk gi ñu lay fonk yàlla rek moo tax naam ñuy ñaan yàlla subhanahu wa taala mu sàmmal ñu suñu xol yi ba la koy yàq wala la koy feebarloo sori ko lool moom it mu sori lépp loo xamante ni da koy yàq wala da koy feebarloo di ko ñaan moom borom bi subhanahu mu dundal ñu ci tawxid rey ñu ci tawxid di ko ñaan moom borom bi mu dundal ñu ci sunna rey ñu ci sunna di ko ñaan moom borom bi mu dundal ñu ci yoonu magum lislaam yi di salafu saalih di sahaaba yonant bi ak ña toppoon seen yoon ba mu ñu moom borom bi fekk gërëm na suñu dund ci kaw suuf gërëm na suñuy jëf gërëm suñuy pas-pas gërëm suñuy gëmin di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu yal na leen yàlla yaram baal leen seen i bakkaar yawwi seen i bàmmeel ñoom ak mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi barzaq yal na yàlla sëmbartal ci seen i bàmmeel yooyu yërmande goo xamante ni gu yaatu la moom borom bi yal na leen yàlla yaram baal leen seen i rëcc jéggal leen seen i ñaawteef fula ni seen i tuyaaba di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu def suñu dëkk wii ak mboolem dëkku jullit
dëkku jàmm, dëkk goo xamante ni dëkku boo am koom la, koom goo xamante ni dafay jëriñ askan wi le seen mbirum diine ak seen mbirum àdduna. di ñaan yàlla mu dëppale xoli ci njub, ci mbaax, ci gëm yàlla, ci topp yonante bi, ci jukko yu baax, ci doxalin yoo xamante ni yewoon na mucc na ayib. di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu def Sénégal mu nekk dëkk woo xamante ni dëkk wu ñëpp naw la ci lan ci mbaax gi nga xamante ni baax nañ ko, waa Sénégal baax nañ ko, jullite gi ñu jullite, topp alquran gi ñu topp alquran, tënku ci sunna gi ñu tënku ci sunna, yàlla def ak jukko yoo xamante ni yu baax lañu. yi ñaan yàlla subhanahu wa taala doomu Sénégal fépp fu mu nekk fa nekkin goo xamante ni bu yàlla gërëm la ba nit ñi naw waa dëkk wile. ñu bañ a nekk ñoo xamante ni bu ñu demee ci yeneen gox dañ fay wane loo xamante ni dañuy xeblu Sénégal ak waa Sénégal. ñi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def ci Sénégal gii ay borom xam-xam yu bare yu góor ak yu jigéen yoo xamante ni dañuy nandalu ci alquran ak sunna, nandalu ci xam-xamu lislaami, waaye dañuy sellal seen diine, waaye dañuy jottali xam-xam googee ci anam gi mu gën a rafetee jottali ko askan wi. yàlla dëppale seen xol, yàlla def seen xol bi lii di ixlaas, def wax ngir yàlla rek, bañ ci wut place wala palto wala topp bànneexu bakkan wala mbooloo wala groupe wala ut nangam wala sangam loo xamante ni yàlla wutloo wuñu ko. naam ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla may leen tawfiq tamit, yàlla it ubbi xolu nit ñi ak xelu nit ñi ak nopp nit ñi ba ñëw taataan lu ñuy wax ci yiw ba mën cee jëriñu ci seen diine ak seen aduna. di ñaan yàlla subhanahu wa taala ñi nga xamante ni dëkk wi seen loxo la nekk ñu jiite ko, yal na leen yàlla def ay jullit yu baax, yal na leen yàlla def ñu tënku ci alquran ak sunna, yal na leen yàlla def ñoo xamante ni li leen yitteel mooy topp magum lislaam yi yoon gi ñu awoon mooy Aboubacar, Omar, Ousmane ak Ali. ñooñu yal na yàlla def ba ñooñu ñooy nekk seen i exemple, ñooy nekk seen i royuwaay, mooy ñi jiite woon lislaam muy Aboubacar, Omar, Ousmane ak Ali ak ñu mel noonu, Muawiya ak Umar ibn Abdul Aziz ak ñu ni mel noonu. di ñaan yàlla lépp loo xamante ni ñu ngi koy tëral ci dëkk bi mu nekk loo xamante ni lu mucc ayib la, loo xamante ni lu yewanal dundu nit ñi la, waaye lu leen di gën a ngoyloo si seen diine. ñu ñaan yàlla ñoom ñu nekk ay njiitu yërmande ñeel xeet wi, bañ a nekk njiit yoo xamante ni njiitu mbugal lañu ñeel xeet wi. ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala ñu atte nit ñi nag ci alquran ak sunna, ndax nag alquran ak sunna moom la ñu war a atteewoo, leneen waruñu ko atteewoo, leneen lu ñu atteewoo baaxul, santul yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, jullit ñi gërëmu ko, te benn jullit warul nangu leneen atte la. naam ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu nangu ñaan yi yëpp, def ñu ay jullit yu baax. hada wal ilmu inda allah wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalili arrahman muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man daana bi diinihi ila yawmi ddin. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.